أسير مع الأبرار هنا أسير وذاك الغدا أني هناك أسير مسيري الأحياء لله بالنبي ومالي بغير الله عود مسير يسير بي الجذب الذي غارني لا كريم عليم أروم يسير سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آل بيته الكرام الطيبين الطاهرين ذوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen jataay bii di mboorum borom Tuuba di jaar-jaari sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu dellu siwaat nañ ngir àndaat ak yéen tey jii ci téere bi nga xam ne mooy as-siraajul munir ala sirati xadimil basir bi nga xam ne sëriñ Cheikh mu sëriñ Muntaqa moo ko bind demele bind bala jàll ñu ngi doon leeral Sénégal fi mu placé ci àdduna bi ak it Sénégal raison yi nga xam ne moom la am ci biir waaye ak it réew mi di réewum Sénégal mu doon réew moo xam ne ci la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu doon dund ay maamam cosaanoo fi doon dundee ci biir réew mi tey ji nag mu ñëw ngir leeral gane jamono Sëriñ Tuubaa ak askan wi nga xam ne ci la bokk moom bindkat bi muy wax ne ki ñuy wax abul mahamid te turam di Seex Ahmadul Xadim ñu gën koo xam ci Seex Ahmadu Bamba mi ngi ganee jamono ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal Mbàkke Bawal nag mi ngi nekk ci région bu ñuy wax Jurbel at mi sëriñ bi ganee jamono di 1270 ci gàddaay gi di tolloo ak 1854 ci miladi. Sëñ Tuubaa mi ngi bokk ci askan wu foor askan wuñ bàyyi xel ci xam-xam ak diine nekk ci diggante askanu Mbàkke ak askanu Buso waajuram bu góor mi ngi tudd Muhammad di doom ci Habibullah ñu gën koo xamee Mor Anta Sali Mbàkke moom maam Mor Anta Sali moom nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Tuubaa mu nekkoon boroom xam-xam bu mag nekkoon ku daan jëfe xam-xamam nekkoon di koo xam ne ku yittewoo jàng xam-xam ak gëstu ko bi mu doonee ndaw wër na ci gox yu baree bari ci biir Sénégal doon fa dem di fa jàngi ba mujj nekk di ku dégg fiqh waaye mujj nekk di ku dégg langue arabe mujj nekk di ab littéral doon ku géeju ci xam-xam ba raw ca lool nekkoon ab jàngalekat bu siiw nekkoon ab àttekat bu mag waajuram bu jigéen moom Sëñ Tuubaa mi ngi tudd Jaaratullaahi Maryamu Buso nekkoon jigéen ju sell jigéen ju baax jigéen ju sàmm jigéen ju sawar jigéen ju daan laabire ak njabootam jigéen ju daan yar ak njabootam jigéen ju yàlla mayoon ci mën a jubbanti ak njabootam ak teg leen ci aw yoon mu ne sëñ bu mag boobu di si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu mi ngi teela jóge ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Bawal mooy dëkk bi mu ganee jamono laata muy fer la fa jóge ànd ak ñaari waajuram mooy Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara dem ca dëkk ba ñuy wax Xuru Mbàkke nekk ci wetu Njakkan muy dëkk boo xam ne moom Njakkan nijaay waajuram bu góor moo fa dëkkee woon mooy Ahmadu Binta Kan Ahmadu Binta Kan mi mook Soxna Anta Sali Kan mi nga xam ne mooy waajuru Maam Mor Anta Sali ñoo bokk lépp kon day mel ne sëriñ bi xamal nañu ci bind bi sëriñ Tuubaa radiyallahu taala an fi mu ganee jamono muy Mbàkke Bawal at mi mu ganee jamono wax na ko tamit bu dee ci gàddaay gi muy 1270 bu dee ci miladiya muy 1854 mu wax ñu tamit askan wi mu bokk muy diggante Mbàkke ak Buso ndax waajuram bu góor mooy Maam Mor Anta Sali
waajuram bu jigéen di soxna jaara kenn ku ne tamit wax nañu ay jikkoom ak ay melokaanam ak taxawaayam. ginnaaw bi nag ci la daal di ñëw wane na sëriñ bi mu ganee jamono rek ab diir foofu ci Mbàkke Bawal ci la daal di bàyyi ko Mbàkke ànd ak ñaari waajuram muy soxna jaara ak Maam Mor Anta Sali dem fa ñuy wax Njakaan muy dëkk boo xam ne mi ngi nekk ci wetu Mbàkke te ay nijaayam mooy nijaayi Maam Mor Anta Sali dëkke woon foofee ku mel ne Ahmadu Binta Kan kon bind boobu day mel ne foofu la ko sëriñ Cheikh moom sëriñ Muntaqa yamale ci téere bi nga xam ne mooy as-Siraajul Munir ala sirati Xadimil Basir. sëriñ bi mi ngi wax ne sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bi mu ganee jamono ci at mim fere rek ci la jóge Xuru Mbàkke dem ci ay nijaayam ñi nekkoon ci gox boobu ñuy wax Jolof nekk ci diggante Tafsir Mbàkke Numbe mi nga xam ne maamam la di boroom xam-xam boo xam ne ku géeju woon ci firi alquranul karim ba tax ñu ko daan wooyee tafsir moomu mooy nijaayi soxna jaara bokk ak waajuram wu jigéen moom sëñ Tuuba waaye tafsir mii bokk ak maami sëriñ Tuuba ji ñuy wax maam Asta Waalo Mbàkke ñoo bokk lépp waaye nekk tamit ci diggante nijaayam ji nga xam ne moo waajuram bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay muy borom xam-xam bu mag di Cheikh Mamadou Bousso ñu gën koo xam ci sëriñ bu soobe kon ci diggante Tafsir Mbàkke Ndumbe ak diggante sëriñ bu soobe ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi fer na ci la bàyyi ko Xuru Mbàkke dem nag foofee ca Jolof nekk ci ñoom ñaar ñii di jàng alquranul karim ñu daal di koy taxawu daal di koy yar daal di koy jàngal bim tollee ci ati war a dal ñoom ñaar ñi ñoo taxaw ci jàngal ko alquranul karim yittewoo ay mbiram gën ngaa rafet ab yittewoo ba daanaka rek xawoon naa àgg ci jege mokkal téere bii di alquranul karim ginnaaw bi nag bi mbàyyi ko ci diggante Tafsir Mbàkke Ndumbe ak sëriñ bu soobe moom sëñ Tuubaa ci la nag daal di delluwaat ci waajuram bu góor Maam Mor Anta Sali fekk na jamono yooyu mi ngi nekk Saalum doon wuy ji wooteeb imam bu mag ba nga xam ne moo nekkoon jihaadkat ba di Maba Jaxu Ba muy woo gim woowoon jullit yi ñu bàyyi ko ci gox yu baree bari yu mel na Bawal Kajoor Jolof ngir ñëw ànd ak moom dem ci gox bi ñuy wax Saalum ci wetu Ñooro ci atum 1865 ngir ñu ñëw ànd ak moom nekk ci agronome di ko jàppale ngir mu man leen a muccal man leen a aar ci song gi nga xam ne léeg-léeg yenn buur yi daan nañ leen ko song ñoom sëriñ yi waaye léeg-léeg yenn attekat yi daan nañ leen ko song ngir mu man leen a aar sàmm leen ci loolu waaye ngir tamit ñu mën a jihaat ànd ak moom ngir yëkkati kàddug yàlla muy kàddug lislaam ak ngir taxawal état islamique boo xam ne dafay am ak féex maanaam moom boppam doon bu am doole doon bu am ak yaatu lool kon loolu moo tax Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ bi nekkoon foofu ci Saalum ngir wuy ji wooteeb Maba Jaxu Ba ñu baree bari nag daal di gàddaay ngir wuy ji woote boobu ñu bari ci jullit ñi ba mu des ñi nga xam ne xëy na ngànt moo leen tee bokk na ci ñooñu nga xam ne dañoo gàddaay yoon wuy ji wooteeb Maba Jaxu Ba Muhammad ibnu Habibillah mi nga xam ne mooy waajuru Cheikhul Khadim di Maam Mor Anta Sali bokk na ci ñooñoot nijaayam ji ñuy wax Muhammadu Buso muy sëriñ bu soobe ak ñiñ bokkal ci waa Mbàkke ak waa Buso ñoom nag ñi ngi dëgmal ngir jëm ca réew ya nga xam ne fa la Maba Jaxu Ba nekk ci gox boobu di Saalum jamono yooyu nag ci la sëriñ bi ñëwee fekk ci waajuram ci gox boobu di Saalum dëkk ak moom ci benn barab bu ñuy wax Furqaan muy Poroxaan mu nekk ci wetu Ñooro la ko fandi woon moom sëñ Tuubaa mooy ngir wéral ak saxal
ak mokkalam alquranul karim ak xereñe gim ko xereñee ak it man koo bind te du ko xool te mel ne loolu moo andi woon sëriñ bi mu fekk si waajuram woowu di Maam Mor Anta Sali foofu ci Poroxaan. jamono yooyu sëriñ bi di nekk Saalum ci la nag dajeek boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Sayyidu Daar muy Cheikh Samba Tukulóor Ka. Cheikh Samba Tukulóor Ka doomi bàjjani Maam Mor Anta Sali la ndax jege nañ lool ci mbokk moom la naar yi di dàkkantele Sayyidu Daar. Samba Tukulóor Ka moomu ñu tudd góor gu baax la woon gu bari woon xam-xam ku géeju woon lool ci secret yi tariqa qadiriya waaye bokk na ci nga xam ne jàngal nañ Serigne Touba xeeti xam-xam yi nga xam ne moom la njëkk a jàng bari na ci yoo xam ne mi ngi ko jàngee ci maam Samba Tukulóor Ka. diir boobu nag sëriñ bi nekk foofu ci Saalum ci la doon góorgóorlu ci njàngam sax ci am njàngam dara doonutoon soxlaam ci mbiri àdduna yi teelu ko woon waaye doonoon ku yàlla mayoon ci am xel mu ñaw lool waaye doonoon ku gaaw a dégg lam daan jàng doonoon ko amoon ak farlu doonoon koo xam ne kenn xamu ko woon ci ay caaxaan wala ay fo te jamono yii ñuy waxee ak yéen sëriñ bi fukki atam bu tegalee tuuti la tegal kon li muy wane rek mooy ku yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal tawfiq la mu teela nangoo jàng fonkum njàngam jox ko yitte jam ko war a jox ba yàlla suñu borom subhanahu wa taala may ko ca lam koy may moom sëñ Tuubaa. kon day mel ci bind bii rek sëriñ Cheikh moom sëriñ Muntaqa xamal nañu ñi nga xam ne sëriñ bi jot naa jaar ci ñoom jàngee ci ñoom alquranul karim wala mu jàngee ci ñoom xam-xam ñooñu maneef na caa tudd maamam muy Tafsir Mbàkke Ndumbe maneef na caa tudd sëriñ bu soobe waaye maneef na caa tudd Samba Tukulóor Ka mi nga xam ne jàngee na ci moom jamono yi nga xam ne mi ngi nekk foofu ci Saalumut wax na la leen fa yóbbu mooy woote boobu nga xam ne moom la Maba Jaxu Ba woote woon ci atum 1865 ngir taxawal état islamique ak ngir aar sëriñ si ci yenn buur yi nga xam ne ñoo leen doon songu ak di leen attaqué loolu rek moo taxoon ñoom ñu dem wuy ji woote boobu nga xam ne moom la Maba Jaxu Ba woote woon. kon mbokk yi maneef naa ne bind boobu ci la ñuy taxaw buñ dellu siwaatee nag dana ñëw ci leeral jóge gi nga xam ne moom la Maam Mor Anta Sali jóge foofu nga xam ne mooy Saalum ngir nag ñëw ci gox bi ñuy wax Kajoor lan moo ko fa yóbbu ak ba mu demee Kajoor nan la nekkee woon Kajoor danañ ko gis ci bind bi di ñëw insha allahu taala. kon mbokk yi li mooy jataay bi ñu leen doon andil tey ñu ngi leen dig beneen jataay. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. يسير بي الجذب الذي غالني لا كريم عليم أروم يسير سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور